Assalamualaikum warahmatullah. Ñi ngi nuyu suñ mbokk yépp nga xamanteni ñoy sétane suñ seen YouTube bi di Al Bisara TV. Tay dañoo ñëwoon ak yeen ci xissa yonente Yalla Salih. Yonente Yalla Salih nak mi ngi bokk ci yonente nga xamanteni ni Yalla daf leena tuddoon ci Alquran. Mom mi ngi ñëw ginnaw bi nga xamanteni ni Yalla dafa alak nit ñi nga xamanteni ni ñoo nekkon xawmu at ginaaw bi nga xamanteni ni déggaluñu won seen yonente bobu nga xamanteni ni mo nekkon Hud bi leen Yalla alagé ba seen suuf sa nak nga xamanteni kenn newatu fa ci la Yalla remplacer leen nit ñooñ ngay xamanteni ni moy xawmu Samud. Ginaaw bobu ci la Yalla yónnee ci ñoom yonente bu ñuy wax yonente Yalla Salih. ñoom weddi gog ñu weddi won nak motax Yalla yónni won ci ñoom yonente Yalla Salih. Te yonente Yalla Salih mom bokkon na ci ñi nga xamanteni ni ñi gënon na tedd ci ñoom lañ, bokkon na yit ci ñi nga xamanteni ni ñoo ci ëppon xel. Mom nak dafa gëmon Yalla mi nga xamanteni ni moko bindon. Yalla dal di koy tan ngir mu daldi dimbali ñi nga xamanteni ni moy nit ñooñu nga xamanteni ni dañoo réeroon ba paré sanku. Mom nak bim ñëwé daf leen di wo ci li nga xamanteni ni moy jaamu Yalla ak li nga xamanteni ni moy wétal ko te bañ ko bokkaale ak dara, ndax loolu moy dëgg, ndax mom moy ki nga xamanteni mom mo leen bind ba paré defal jox leen suuf si, jox leen ay xéewal ak ay nganeel. Ci noonu nak ci la leen yonente Yalla Salih tere li nga xamanteni ni moy jaamu ay xërem yi nga xamanteni ni dañ koy defar, ndax li kat mënu leena jariñ dara waye yit mënu leena ror, te li du jariñ ci Yalla dara. Ci noonu nak ci la leen di fatali ni mom ci ñoom la bokk, te mom kat bëggul lenn ludul lo xamanteni ni daf leen di jariñ ak lo xamanteni ni daf leen di andil ak texe bu ëllëgé. Ci la leen di digalé ñu jaamu Yalla suñ borom te tuub delluwaat ci suñ borom, ndax Yalla kat kuy dégg la te kuy nango kuy jéggalé la ci képp ko xamanteni ni daf ko tooñ jéggalu ko. Wante ñoom kat dégguñu lool nga xamanteni ni moy wo bi leen Salih di wo, ndaxte kat seen xol yi ubbeekuwul, seen bët yi yëpp xippi wuñ ko. Ñu daal di bañ li nga xamanteni ni moy woote bi leen Salih di wo, ñu commencé nak di ŋàññi wo bim leeni wo. Te ñoom seen weddi gi nga xamanteni ni mom lañ weddi won kenn xamul ban daya la yamoon. Ñu daal di commencé di wax Salih nan kan yow ku mus nga won te ku jub nga won, te yawit dañ la daan laaj te dañ daan diisoog yow ci ay mbir. Léegi yow kon lan moo la xeer ci li nga xamanteni ni moom nga nekkee? Kon yow lan moo la xeer ci mbir yi nga xamanteni ni moom nga ñuy wax? Te yow jéggalu bi ngay wax sax nga ñuy woo, lool mooy lan? Ñun ñi nga xamanteni kat dañuy jaamu li nga xamanteni ni suñ bàyyi moom lañ fi bàyyi woon, te ñun ñi ngi sikk saka ci li nga xamanteni ni moom nga ñuy wax, te ñun kat duñ la mësa gëm di bàyyi li nga xamanteni ni suñ maam yi moom lañ ñu fi bàyyiloon. Ci loolu nag ginnaaw bi nga xamanteni ni Seydina Salih dégg na ñu wax jooju ñu koy wax, ci la daal di ñëwee daal ni samay nit yéen, li nga xamanteni ni moom laa leeni woo loolu mooy dëgg, ndax yéen li ngeen di jaamu ni ay xeer yii nii loolu nekkul li nga xamanteni ni mooy dëgg, te man kat dama ragal mbugalu Yalla dikkal leen ci weddi gi nga xamanteni ni weddi ngeen ko. Yéen samay nit tuub leen jëm ci Yalla, ndax man mi kat ab yonente la boo xamanteni ni ci moom laa jóge, te man sàkkuwuma ci yéen alal wala ay neexal, bëgguma lenn loo xamanteni lu dul ngeen jub wala ngeen xalaat, te sama faykat mi ngi jóge ci Yalla mi nga xamanteni ni moom moo ma yónni, moom mi nga xamanteni ni moo may fay lu gën te moo may xéewale
moom mi nga xamante ni nii moo may xéewaleel te moom it moo leen di xéewaleel yéen bu ngeen nangoo li nga xamante ni nii mooy woote bii nii. te amoon na ci niti samut yi ñoo xamante ni nii ñu tuuti lañ woon ñoo xamante ni nii ñu neexoon a waxal lañ. ginnaaw bi nga xamante ni nii gis nañ li nga xamante ni mooy la leen Saalix di woo ci lañ xalaatee bu baax xam ni kat Saalix mi lim leenil wookat mooy dëgg te yàlla mi nga xamante ni nii moo bind àdduna bi moom lañ war a jaamu kon waruñoo jaamu li nga xamante ni nii mooy ay xërëm yoo xamante ni nii ñoom ñoo ko defar. ci noonu nag ci la ñooñu tàbbee ci lislaam seen xol yi ak seen dënn yeeg lépp lislaam dugg ci ñu commencé di béral li nga xamante ni nii mooy baatu laa ilaha illallah. waaye ñi nga xamante ni nii dañoo rëy moom ñi ngi continuer di jaamu li nga xamante ni nii mooy seen xërëm yi ngeen daan jaamu naan Saalix yow de seytaane yi jabar nañ la te léegi sax ay waxi dof rek ngay wax. waaye nag Saalix moom di muñ rek daal di dékku li nga xamante ni nii mooy gàkk-gàkk yeeg lor yëpp. si la leen waxaatee ni leen yéen samay nit man mii de bu fekkente ni dama bàyyi diine dëgg ji ma weddi comme yéen ni ngeen weddee ma loolee naa wàññi mbëggalu yàlla mu ñëw ci man. wante yéen bu fekkente ni nii kat da ngeen a tuub dugg ci diine lislaam yàlla dina leen dugal àjjana te dina leen boole ci way texe yi ëllëg yawmal xiyaam. ginnaaw bi nga xamante ni nag peese nañ ko ci côté yëpp te fekkuñ ci moom lu dul li nga xamante ni nii mooy ak gëm gu dëgër këcc ak li nga xamante ni nii mooy ak muñ si lañ nekkat kii buñ ko bàyyee nii dina dem ba suñ ndaw yëpp dinañ ko gëm kon faaw ñu wutal ko pexe boo xamante ni nii ci lañ koy jaaralee wane ak néew kattanam ba nga xamante ni nii ñi ko commencé di gëm dinañ ko weddi kon nañ ko sas loo xamante ni nii moom du ko mën a xam. ci noonu nag ci lañ ne dañuy ñëw sàkku ci moom benn kéemtaan boo xamante ni nii mooy firndeel ni moom kat yàllaa ko yónni. ci lañ ko daal di waxee nag ne ko dañuy defaral dañuy génneel ci montagne bi giléem. yaakaaroon ne kat moom du man loolu waaye ci kàttanu yàlla ak ndimbalam yàlla daal di koy defal loolu. mu daal ni leen kat giléem gi moom day naan benn yoon ci dëkk bi benn jour beneen jour bi ci des ngeen naan maanaam kon giléem gi ak nit ñi dañuy ay loo tey giléem gi bu naanee bu subaa la nit ñi naan. mu daal ni leen nag sart yi boo leen ci teggee benn wala ngeen mbugal giléem gi ay mbugal dina dal seen kaw yoo xamante ni nii ci yàlla lay jóge. te Saalix moom bi mu leen di wax lool xamoon na ni yéefarikat dinañ jéem pexe ci giléem gi moo tax mu daan dem ci ñoom lu bare bari di leen fàttali ni kat giléem gi boo leen ko laalee wala ngeen jéem koo lor mbugal dina jóge ci sun borom wàcc ci seen kaw. yéefar yi nag ñoom li tax ñu bëggoon a mbugal giléem googu wala ñu jéem koo sàkkal pexe xam nañ ni kat liñ sàkku woon ci moom def na ko kon lii mën naa indi liñ doon bañ mooy li mu jullit ñi yokku te ñoom loolu lañ doon bañ. loolu kat moo taxoon ñoom ñu sàkku ci moom mujiza boobu. léegi ñoom instant bi seen mbir ak seen mébét yëpp du lenn lu dul fexe ba nu ñuy faagagalee li nga xamante ni nii mooy giléemu Saalix googu nga xamante ni diggoon na leen ay mbugal ci saa buñ ko tegee ab loraange. ci noonu nag ci lañ waxtaanee ba dëppoo ci ni dañuy rey giléem gi kon loolu mooy solution bi. ci la ab lim ci yéefar yi daal di génn ni dañuy koj giléem gi su nga xamante ni su naani jee ba ñëw. ci bim naani jee ba tourné nag ci la ko am ku ci sànni ab xeej am keneen ku ko ci jam ci la giléem gi daal di daanoo waaye ñoom yemul foofu nag ñu daal di rendi li nga xamante ni nii mooy giléem gi. ci lañ ñëwee nag ci Saalix naan ni ko yow yaa ñu waxoon ni bu ñu reyee giléem gi ay mbugal dañuy daal léegi rey nañ ko indil ñu mbugal mi. léegi nag Saalix ci la leen ni kat yéen de bu yaboo ngeen bànneexu li ngeen xam ni moom ngeen di bànneexu ndax kat mbugal
léegi mu ñëw dal ci seen kaw ndax waxoon naa leen ni boo leen rayee gileem gi kat mbugal dina dal seen kaw te àpp yàlla dëgg la te mbugal mi it lu jege la. ci noonu nag ci la Saalix tëddee di nelaw ak ñi nga xamante ni nii moom ñoo ko gëm ci lañ ne nag dañuy ñëw ngir rey si ki nga xamante ni nii mooy nabiyullah Saalix. léegi bi nga xamante ni nii ñi ngi ñëw di ko jéem a sàkkal pexe nag yàlla mi nga xamante ni nii moo ko yónni moom bàyyiwu ko woon ak neen. ci boobu la yàlla commencé di wàccee mbugal ci ñi nga xamante ni nii mooy xawmu Saalix commencé ko ci ñi nga xamante ni nii ñoo rayoon gëléem gi ba ci ñi nga xamante ni nii ñooy yéefar yi newoon ci dëkk bi ñëpp te weddi woon ki nga xamante ni nii mooy Saalix. ci noonu nag ci la Saalix yeewoo ak ay nitam daal di gis ni kat yàlla alak na ñi nga xamante ni nii mooy yéefar yi. ci la toogee daal ni man de sama jaan wàcc na ndax risaala biñ ma joxoon jotale naa ko te conseillé naa leen waaye yéen kat bëggoo leen woon ay conseil. kon fi xisa bi di jeexee ñu xool xam ni kat ay yéefar yoo xamante ni nii bëgguñoo gëm mu'jiza mënta tax ba nga xamante ni nii ñu mën naa def bañ gëm ndax sàkku nañ ci Saalix ay mu'jiza Saalix defal na leen ko waaye taxul ba ñu continuer ci seen weddi gi kon kat mën nañ ciy jàngatee ni ñoom luñ bëggul a def rek leen mënu leen koo tëree def. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñ mbokk yi seetaan suñ seen YouTube bii di Albichara TV tey ñu ñëwoon ak yéen ci benn xissa ci yonente yi comme niñ ko baaxee woon doon ko defee muy yonente yàlla Huud alayhi salaatu wassalaam. amoon na ci dëkk yi nga xamante ni nii dafa dendee woon ak jaziratul arab ay nit ñoo xamante ni nii dañ fa dëkkoon ñu leen doon wax Aad maanaam nit ñooñu ñooy xawmu Aad. yàlla daf leen a xéewale woon nag ay xéewal yu bari defal leen ay ngëneel ubbil leen bënnal leen ay bëti ndox nga xamante ni lépp luñ fa bay day naatal seen tool yi defaral leen ay xéewal yu bari te yàlla lim leen defalal loolu yëpp nag dolli ci tamit defalal leen ñu am kàttan yu bari kàttan goo xam ni daanaka sax ñu ngi ko defaraloon bariwul noonu. ñoom ñoo dëkkoon ci palaas boobu noonu ñu bég ci xéewal googu torop sax waaye nag ñoom xamuñ ci woon ci xéewal gi lenn lu dul foo ak ay caaxaan rek. wante tamit musuñoo toog benn yoon di xalaat ci li nga xamante ni nii moo leen defal xéewal ju mel noonu wala sax ci li nga xamante ni nii moom moo bind. mujj gi sax far ñu dem di jaamu leneen loo xamante ni nii nekkul yàlla di defar ay xërëm di ko jaamu di ko sujootal di defar loo xamante ni nii ñoom ñoo ko yettal seeni bopp. ñu dem ba mujj sax ñi nga xamante ni nii dañoo am doole maanaam yàlla da leen a xéewalal di beddi ñi nga xamante ni nii dañoo néew doole ñi nga xamante ni nii dañoo am doole ci wàllum kàttan it di néewal doole ñi nga xamante ni nii maanaam ay xale lañ te xamuñ ni kat yàlla moom moo bindee noonu jox ñi lu bari jox ñi ñeneen ñi tamit lu tuuti wante ñoom kat doonuñu woon xalaat. waaye nag amoon na seen biir benn waaye joo xamante ne nii ñu ngi ko doon wax Huud. kooku nag bokkoon na ci ñi nga xamante ni nii moo ci gënoon a tedd ci ñoom ci la bàyyee nag ñoom affaire yi dof yi nga xamante ni nii dañ koy def ak ñàkk xelu gi mu commencé moom di xalaat ci xelam xam ni kat xërëm yi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy defaral seen bopp kon mënta defar ndax loo xamante ni nii dañ koy defar kat ñoom yaakaar moom gëm na ni loolu warta nekk li nga xam ni moo defar kawnu bi. ci la commencé nag di gën a gëstu ci lan moo ana kan moo war a bind nit ñi nga xamante ni nii ñoo fi ne ak kan lañ war a jaamu ak naka lañ koy jaamoo. bi mu commencé di wër loolu nag
ci la ko yàlla suñ borom bi nga xamante ni nii mooy aji kàttan ji daal di koy kàttanal te nitam yooyu ñoom dañoo soxla woon koo xamante ne nii moo leen ni jubbanti tegaat leen ci yoonu siraatal mustaqim wante yàlla it seetaanul xawmaat benn yoon ndaxte bëgg na ki nga xamante ni nii mooy Hud mu yónni ko fa mu doon ki nga xamante ni nii moo leen ni jubal ak di leen xamal ki nga xamante ni nii mooy yàlla suñ boroom te xam ni kat jaamu gi ñuy jaamu ay xërëm ay yëfi dof kase la ci noonu nag ci la ko yàlla suñ boroom daal di koy tànnee daal di koy jox li nga xamante ni nii mooy risalatul islam pour mu jottale ko ci ñi nga xamante ni nii mooy waa xawmu Aad ci noonu nag ci la xalaatee ni kon bu leen jotalee risaala bi kat ñoom dinañ xaw a xelu tuuti daal di jëm ci li nga xamante ni nii mooy diine lislaam yàlla daal di wax yu ki nga xamante ni nii mooy yonente yàlla Hud daal ni ko kat yow mii ab yonente nga boo xamante ni nii yàlla mi boroom jaam ñi moo la yónni ginnaaw bi nga xamante ni nii yàlla jubal na ko daal di saxal ci moom al iman daal ne ko jógal te nga xupp sa nit ñi te nga jotale leen xamal leen ni kat yàlla mi benn buur la te amul benn buur boo xamante ni nii war nañ koy jaamu kudul yàlla teñ bàyyi seen xeer yi ñuy jaamook seen affaire yi nga xamante ni nii ñoom ñoo koy créer di ko jaamu yàlla bi nga xamante ni nii nag wax na loolu yonente yàlla Hud moom déngiwul benn yoon ci jéem a def li nga xamante ni nii moom la ko yàlla sant ci noonu ci la jógee nag daal di dem ci nitam yi daal ni leen yéen sama nit yi xeer yi ngeen di jaamu nii moom mooy lan ndax lii sax moom est-ce que am na njariñ wala mën naa lor lii nga xamante ni nii amul ay gët amul sax ay nopp waa moom sax est-ce que dina leen dégg ba leen mën a jariñ wala mu leen di lor yéen ñii de xanaa xamoo leen ni lii du gis te lii du dégg yéen daal li ngeen di def nii day tegtale ni daal yéen ñii xelu woo leen benn yoon kon de yéen war na ci yéen ngeen jaamu yàlla mi nga xamante ni nii moom lañu war a dëggi jaamu moom mi nga xam ne nii moo bind tamit lii ngeen xam ni moom ngeen di jaamu kooku mooy yàlla mi nga xamante ni nii mooy suñ boroom Seydina Hud bi nga xamante ni nii wax na leen loolu nag mu toog di yaakaar ne kat ñoom dinañ am ñu ci dinañ gëm wala sax dinañ xalaat wala dinañ jubbantiku waaye de ñoom seen xol yi dafa mel ni dañ koo kasare seen xel yi moom duñ ci sax xalaat seen nopp yi moom du dégg sax li nga xamante ni moom la leen di waar seen bët yi moom ñooroo sax ay kumba ñoom lan lañ ko tontu ñu daal ni ko yow li ñuy woo nii mooy lan ndax dangaa bëgg ñu bàyyi li nga xamante ni nii suñ maam yu njëkk yi moom lañ doon jaamu yow lan nga bëgg ñu jaamu yàlla boo xamante ni nii moom kase la ñuy jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara te suñ xërëm yi nga xamante ni nii moom la ñuy tere moo ñuy jigale ci yàlla boobu nga xamante ni nii moom nga ñuy wax kon nag yow bàyyi ñu jaamu li nga xamante ni nii suñ bàyyi ak suñ maam yi moom lañ daan jaamu ñu def comme ñoom ci noonu nag ci leen yonente yàlla Hud daal di leen waxaat ni leen yàlla de ku jige la moom mi ngi leen di dégg te mi ngi leen di gis kon aajewul ngeen di jaar ci ay xërëm yi naan moom moo leen ci jigale ci yàlla suñ boroom soo leen di jaamu xeer yi du leen musa jegele suñ boroom waaye kay da leen di gën a soril suñ boroom te lii kat tey tegtale ni yéen ay dof dëgg ngeen te yéen ñi sax dama yaakaar ni doo leen xalaat wala sax da ngeen a comprendreul ci noonu ci lañ ko waxee ni ko yow mii de ab dof nga yow nekkoo lu dul ab dof te yow mii sax ab kàccekat nga yow yaay kan sax yow ba nekk ab yonent yow ngay lekk li ñuy lekk di naan li ñuy naan kon nan nga ñu mën a gënee ci noonu nag ci lañ ko taqalee daal di ni moom ab dof la ndax ñoom kat bëgguñoo gëm ci li nga xamante ne nii moom la leen ni yonente yàlla Hud di woo yonente yàlla Hud nag daal di nangu li nga xamante ni nii yëpp moom lañ koy wax daal di muñ daal ni leen man mii de dofuma awuma sax problème mu xel te tamit man mii newuma ab kàccekat ndax man ab nit laa
bu mel ni yéen waaye de yàlla moo ma yónni ci yéen. dal ni leen yéen sama nit yi man ci seen biir laa juddoo te fi laa màggee ba ni ma doy nii ndax mus ngeen maa dégg kat may wax lenn loo xamante ni nii dafa safaanoo ak dëgg wala ngeen dégg ma benn yoon may kàcc wala sax mus ngeen maa gis may def jëf joo xamante ne nii jëf koo xamante ni nii ku xaw a doyadi la wala mus ngeen maa gis may jëf-jëfi ko dof. man kat dofuma benn yoon waaye dama leen di woo ci li nga xamante ne nii mooy dëgg kase. ci la Seydina Hud continuer di wooteem googu rek daal di ci sax commencé di xamal nit ñi naan leen xool leen li nga xamante ne nii mooy àdduna bi ñu nekk ni ñu yemee ak organisation bi nga xamante ne nii moom lañ ko organiser. ngeen xool asamaan si ak biddiw yi ci nekk ngeen xool suuf si ak montagne yi te ngeen a gëm ki nga xamante ni nii moo def loolu te ngeen jéggalu ko ndax kat mu mën leen a yónnee ay xéewal te dolli seen kàttan gi te ngeen xam ni kat kooku rek nag moom lañu war a jaamu te duñ ko bokkaaleeg dara. daan ne leen yéen sama nit yi xalaat leen ci loolu te ngeen déglu li ma leen wax te ngeen comprendre bu baax fi may waxee. bu leen weddi yàlla mi nga xamante ni moo leen bind benn yoon. yéen samay nit topp leen yàlla te ngeen topp yonenteem bi nga xamante ni moom la yónni ci yéen. daan ni leen yéen sama nit yéen ñi nga xamante ni nii da ngeen ni topp yàlla ci tey topp yonentam ba te dugg ci lislaam yàlla du leen toroxal mukk te dina leen dugal ajana yowmal xiyaam. ñi nga xamante ni nii dañoo weddi te ak rëy dugg leen nag ñoom moom safara rek mooy seen kër. Hud bi mu waxee lool nag kuréel gu ndaw ñoo dugg ci li nga xamante ni nii moom la doon woote mooy ñi nga xamante ni nii bëgg nañoo jóg te kat xalaat nañ te topp nañ li nga xamante ni nii moom la leen yonente yàlla Hud di dugaloon. yonente yàlla Hud bi mu defee loolu lépp nag ci la gis ne kat moom ak kuréel gu ndaw rek ñoo ko topp ci la commencé nag di ñaan yàlla. bi muy ñaan yàlla nag ci la asamaan si kat commencé di génnee ay niir yu ñuul kukk. yéefar yi commencé ñoom kontaan naan kat taw baa ngi ñëw kaay leen ñu dem ci tool yi kat daal di bàyyi ndax kat taw bi léegi mu wàcc. yonente yàlla Hud moom xam na ni kat xiin yi ñuy gis nekkul ab taw waaye kat ak mbugal la goo xamante ni nii day wàcc ci ñoom. yàlla moo ko nar a wàccee ci yéefar yi. dal ni leen kat xiin yi ngeen di gis newul ak taw waaye ak mbugal dong lay doon ci yéen ñi nga xamante ni nii dangeen a jël ak réer daal di koy teg ci li nga xamante ni nii mooy ci kaw dëgg. ci noonu nag ci la yàlla daal di waxee yonente yàlla Hud ne ko waxal jullit ñi kat ñu sori yéefar yi parce que mbugal mi léegi mu commencé. ci ay minutes yu néew rek ci la ngelaw li commencé di upp ci ñi nga xamante ne nii mooy yéefar yi daal di commencé nag di yóbbu seen li nga xamante ni nii mooy jur gi di buddi seen garab yi. ci lañu commencé di tiit nag naan dañuy dellu ci li nga xamante ni nii mooy seen kër yi pour man faa amee ak mucc te xamuñ ni sax mbugal mi buñ demee ci kër ya fa lay gën a taree. noonu la mbugal mi daal di wéyee li nga xamante ni nii mooy juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg yoo xamante ni nii yu tegaloo la ngelaw li du upp rek ci kaw li nga xamante ni nii mooy yéefar yi. ginnaaw bi loolu jeexee nag ci la lépp loo xamante ni nii ay taraas la woon ci yéefar yi daal di raaf moo xam seen yaram yi la seen jur yi ba ci sax seen kër yi lépp dafa mujjee raaf. waaye nag na nga xam ni ñoom yàlla tooñu leen waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp parce que dañoo weddi woon te képp ko weddi kat lii mooy sak fay. te yàlla mbugalu leen benn yoon avant muy yónni ci ñoom yonent waaye ginnaaw bi nga xamante ni nii yónni na ci ñoom yonente yàlla Hud ba pare ci la leen daldi mbugalee ndax yonente yàlla Hud xupp na leen tiital na leen ba sonn waaye ñoom kat dañoo wetti.
ndax yonente yàlla Hud kat xamal na leen ni yàlla moom ku bari kàttan la te boo leen ko gëmul mën naa indiwaat ñeneen nit ñoo xamante ni nii dañuy duñ nekk yéen waaye ñoom kat gëmuñ ko benn yoon. ci noonu nag ci la yonente yàlla Hud muccee ak ñi nga xamante ni nii mooy kuréel gi ko gëmoon te àndoon ak ñoom. kon nii la yàlla di tàqalee li nga xamante ni nii mooy dëgg ak li nga xamante ni nii nekkul dëgg. wa ma zalamnahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. kon nag mbokk yi nii la ñuy xamee ni ak gëmkat bu àndee ak muñ yaa dina jariñ ki nga xamante ni nii mooy boroom. ndax bu dul woon ak muñ kat yonente yàlla Hud yu wooteem bi mën naa bañ a sori wala sax moom mën naa bañ a réussir. te kon jullit ñi mën nañoo bañ a am ndam te yàlla kat du may ndam mukk lu dul ñi nga xamante ni nii ñoo gëm yàlla ak yonentam bi mu yónni. ndax kat moom moo wax ci alxuraan ni in tansurullaha yansurukum. mbokk yi ñu leen dig daje ci beneen xissa insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah suñ mbokk yi siiwa suñ seen YouTube bii di Albichara TV. comme niñ ko doon defee rek ñu ñëw ak yéen ci xissa ci benn yonente yi yàlla yónni woon muy Seydina Lut alayhi salaam. Seydina Lut alayhi salaam nag buñ ko waxee moom mi ngi nekkoon ci benn dëkk boo xamante ni nii ak ñaawteef yeeg defkatu bon yi dañ faa bari woon lool. dem ba nga xamante ni sax kenn ku gis loo xamante ni nii day def lu ñaaw du ko tere waaye xanaa da ko ci gën a puus. ñoom dem nañ ba topp seen def ñaawteef yooyu ba sànku koo xamante ni nii kenn mënatu koo daytal. réer duñ déglu te tamit duñ dégg moo xam dañ leen di xupp wala sax nga leen di jéem a waar. ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni nii nit ñi gën a bon aw xeet ci lañ bokkoon. waaye yemuñ ci def ay ñaawteef yenn yi waaye seen ñaawteef googu foo ko manti natt rek weesu na ko. waaye ñoom yemuñ foofu ñu génnee benn xeetu ñaawteef boo xamante ni nii kenn koo xamante ni jiitu na leen ci aw nit mosu ko faa génnee. mooy di bàyyi jigéen bi nga xamante ni nii yàlla da ko daganal ci góor di def diggante góor ak góor ñuy ànd. te loolu buñ koy def doonuñ ko def sax ci sutura wala di ko nëbbu waaye dañ ko defoon biral ko ba nga xamante ni nii ñaawteef bi dafa tasaaroo ci biir dëkk ba. seen xol yi commencé yàqu ba nga xamante ni nii kenn mënu ko imaginer. ci noonu nag ci la yàlla yónnee benn yonent boo xamante ni nii ñu ngi koy wax Lut alayhi salaam. yonente yàlla Lut nag bi mu ñëwee mi ngi leen di jéem a wëlbati di leen xamal ni kat moom yàllaa ko yónni te ñoom ñu jéem a bàyyi seen ñaawteef yi nga xamante ni nii ñu moom lañ nekkee. mu leen di wax ñu bàyyi seen ñaawteef yi te bàyyi def lu araam li ñuy def ndax loolu kat yàlla da ko tere. daal ni xamal leen ni yàlla yónniwu leen ci ñoom lu dul mu ñëw tere leen loolu di leen wax pour ñu tuub di leen xopp ñu jëm ci yàlla. waaye nitam yooyu doonuñ ko déglu ndax aw ñaawteef dem na ba nga xamante ni nii moom rek la ñuy gis kon doonuñ déglu waxe yonente boobu noonu. ñu daal di bañ ci li nga xamante ni nii moom la leen di woo mooy tereelu bon li di def lu baax. waaye yemuñ foofu sax ñu commencé di ko menacer. yemuñ foofu dem ba nga xamante ni nii sax dañ ne moom dañ koy génnee dëkk bi. yonente yàlla Lut nag bàyyiwul di leen woo benn yoon ndax saa bu demee rek dina ñëwaat waxaat ak ñoom commencé di leen xopp di leen wax li nga xamante ni nii kat mooy résultat ko xamante ni nii day def aw ñaawteef. di leen xamal ni képp ku ci sax yàlla dina wàccee aw mbugal sa kaw. xamal leen ni yàlla fàttewu leen benn yoon te sàgganul it seeni mbir ndax moom bëggul way wedd yi te it bëggul ñi nga xamante ni nii dañuy yàq. daal ni xamal leen ni leen
dellu leen ci yàlla ngeen tuub te ngeen bàyyi seen bàkkaar yeeg seen ñaawteef yi ngeen di def ndax man bëggaluma leen lenn lu dul lu baax ndax ragal naa ëllëg ñu mbugal leen. ci noonu nag ci la yonente yàlla Luut di woote ay nitam waaye wuyooguñ ko boobu ba tey ci la ñaanee yàlla suñ boroom mu daal di koy may ndam ci kaw ñi nga xamante ni ñooy yàq ci kaw àdduna bi. mu ñaan yàlla tamit mu fay leen ci seen weddi koog ñu wetti te mu mbugal leen ci seen bàkkaar yeeg seen ñaawteef yi ñuy def waaye ñoom gëmuñ ba tey xanaa kay dañoo gën a fatt seeni nopp continuer ci menaces yiñ ko doon def pour génnee ko dëkk bi. comme nii nag mbokk yi ci la yonente yàlla Luut doon woowee aw nitam waaye wuyuwuñ ko benn yoon. ci noonu nag ci la ñaanee yàlla daldi leen di digal ci ñu tuub waaye tuubuñ. ci noonu nag ci la muñee daldi ñaan yàlla mu wàccee aw mbugal ci seen kaw wala sax mu leen di xupp pour ñu mën a bàyyi li nga xamante ni nii moom la ñuy def. waaye nag yàlla moom mi nga xamante ni nii moo ko yónni mu sa bàyyi Seydina Luut benn yoon ak ñi nga xamante ni nii mooy ñi ko gëmoon ci aw nitam te du bàyyi yéefar yi mukk lu dul ni dalee wàccee aw mbugal ci seen kaw. ci noonu nag ci la ñuy gisee ni ñoom jéem gi nga xamante ni nii doon nañ ko jéem pour génnee ko dëkk bi loolu du sotti waaye yàlla ci la commencé nangu ñaanu yonente yàlla Luut bi nga xamante ni nii doon na ko ñaan pour mu wàccee aw mbugal ci seen kaw. ñu xool nag kon mbugal mi nan la dawee. yàlla mi ngi yónni ay malaaka pour ñu ñëw mbugal ci ñi nga xamante ne nii mooy xawmu Luut waaye nag malaaka yi ñu ngi jaar ci kër Ibrahim nag mi ngi leen di tegal aw lekkuñu ci la daal di tiitee nag malaaka yi ni ko bul tiit ndax ñun ay malaaka rek lañ ñëwuñ fi lu dul pour xamal la ni yàlla dina la may doom. biñ ko xamalee lool ba pare nag ci lañ daal di génnee daal di wëy dem ci dëkk bi nga xamante ni nii mooy dëkku Seydina Luut alayhi salaam. malaaka yi nag biñ yegsee ci kër Seydina Luut alayhi salaam Seydina Luut moom mi ngi tiit mi ngi jàq ci aw nitam bis buñ yégee ni am na ay gan. ci noonu nag ci la jéem a nëbbee gan yooyu noonu waaye antuwul ndax soxnaam soosu nga xamante ni nii moo fa newoon moom moo leen doon feeñal. ci la demee ci dëkk bi nag daal di leen xibaar ne Seydina Luut am na ay gan ñu ñëw fa pour jéem fa fësal seen ñaawteef kooku nga xamante ni nii moom lañ fa daan def. ci noonu dem na sax ba nga xamante ni nii Seydina Luut mi ngi leen di proposé sax pour ñu dem ci doomam jigéen yi nga xamante ni nii ñoom la amoon pour rek bañ koo gàcceel ci kanamu ganam yooyu ndax xamul woon ne ay malaaka la. ci loolu nag ci la gan yi toogee moom mu jàq tiit gan yi ñoom di reetaan rek ci lañ gëstoo daal di koy xamal ni ko ñoom ay malaaka lañ yoo xamante ne nii ci yàlla lañ jógee te ñëwuñ fi lu dul xamal la pour nga génn yow ak ñi nga xamante ne nii yaa ñoo gëm ànd ak yow te nga bañ a tiit bañ a jàq te ñu ngi lay wax nga bàyyi kër gi ci guddi gi te nga ànd yow ak ñi nga xamante ni ñoo la gëm ñëpp ak saw ñooñ ba mu des sa jabar ndax sa jabar ñoom ci way yéefar yi la bokk. ci noonu ci la yonente yàlla Luut génnee këram ak aw ñoñam ba mu des jabaram. ci la ay xeer commencé di wàcc tremblement de terre bi commencé nag seen kër yi commencé wëlbatiku seen miir yi tamit commencé di daanu li nga xamante ni ni moo newoon ci kaw dem ci suuf li newoon ci suufit dal di dem ci kaw. gaay yi xamuñ lan moo xew loolu kat mooy aw mbugal. ginnaaw bi nga xamante ni nii yéefar yëpp alku nañ yàlla mbugal na leen nag kon ñan ñooy des ci àdduna bi ci dëkk boobu ñenn du fa des lu dul ñi nga xamante ni nii ñooy jullit ñi mooy luutun wa ahluhu wallazina amanu maahu. Luut ak ñi nga xamante ni nii gëm nañ ko àndoon ak moom. comme nii nag ci la yàlla di yëkkatee aw njub yóbbu ko ci kaw waaye ak réerkat lu mu yàgg-yàgg ci suuf rek lay mujjee. kon nag ñun suñ muñee rek dañ nangoo pakk-pakk yi
yàlla dina ànd ak ñun. inna allaha maa allazina taqaw walazina hum muhsinun. fa naxnu maa allahi maa allazina taqaw maa almuminin walhamdulillah ala nicmati al iman wa nicmati taqwa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.